sant sëñ Tuubaa rek. min atatin. sëñ Tuubaa rek. li barsatin xabilta. sëñ Tuubaa rek. xataa idi kamalaha bajalta. sëñ Tuubaa rek. min atatin. jërëjëf sëñ Bamba. li ma taalif ci atum assasine li barsatin. ak balsasine xabilta. lépp nangu ko ko. xataa idi. xasaayidi sama xasida yi nangu ko ko. kamalaha bajalta. kamaalaha ginnaaw boo ko nangoo ba jaltaa nga màggal ko yow yàlla. jërëjëf sëñ Bamba. xoolal ma Fatihul Bichri Sëriñ Saliou moo waxoon ne ku koy jàng kum jox la ko ñu jéggal kon yow mi koy jàng noo mel Sëñ Tuubaa wax na mel ne mag ca gànnaar noo def ak Bichri mu ne tekk mu ne ko bari na loolu waaye ñàkkate bu ko taxawoon du ko ñàkkati Ahmadou nga ca Bichri. mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. maa ko la sin xëyri ne ko waaw ñun bu ëllëgee bu ñu Sëñ Tuubaa ràmm ba noppi ba war a dem mu ne ma si am sutu yaay gone ma ne ko ah lu waral lool lu tax nga dem yaay gone mu ne ma ah ku la bàyyi nga naan Sëñ Tuubaa ñuy ràmm mu ne ko ah Sëñ Tuubaa du ñu ràmm fu ñu jëm kon mu ne ma maag ko mel ne yow de Sëñ Tuubaa du ñu ràmm jëral luñ ko jóg sax ma ne ko ah loolu kon ñun fu ñu jëm mu ne ma Sëñ Tuubaa de samaam nee na Sëñ Tuubaa nee na ko ñii rekk ko jëral jóg muy waa këram yi ñi woowee ay doomam nee na ku ci def noonu yi nee na ahlu badar lay àndal ñuy tari fusti bi sarfi xasanaat ma ne ko kon ñun lu ñu ràmm mu ne ma xasida yi moo ñu ràmm fekk maa ngi yor ab jaalibatu maraaxib nii téye ko mu ne ma lii nga yor lu mu doon mu ne ko jaalibatu mu ne ma gis nga jaalibatu mii daa am lu mu bëgg am lu mu bañ gis nga boo ko saxalee ci li mu bëgg bàyyil ko li mu bañ soo ëllëgee soo faatoo bu ñu la yoree ci bàmmeel bañ woon la ginnaaw mooy yaatal sa bàmmeel ba mu yaatu mu takk ndiggam yor jëmm joo xam di la tegal ay xéewal kafe nga bëggam ataaya ginaaram xar loo ci soxla mu di la ko tegal ba lépp wër la mu ne la ndax doy na nga ne ko doy na mu ne la kon baax na jërëjëf ba woon la ginnaaw nee na bu la wanee ginnaaw nag nga doon ko sëñ bi yow tubaarkàlla xéewal yi bari na lool waaye waroon naa laa xam kat mu ne la may jaalibatul maraaxib ba nga daan jàng yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimun qaada lil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi ma shafiil musibil itaabi قلوب جملة الذين أبلغوا ليتوجه ورب المذنب wóolu sëñ Tuubaa rek gëm sëñ Tuubaa rek jërëjëf sëñ Bamba. mbooleem koo xam ne suñu borom namm na ci yow ak texe ëllëg faw sa xol dana ma jublu kon nee naa la bayit wi jar nañu murid yi ñu sax di ko sant ba faatu. jërëjëf sëñ Bamba. jërëjëf sëñ Bamba. qulubu jumlati allazina aflaxoo liyatawajjahat wa rabbil muslihoo xol yi ñaar a texe ñépp ñu ngi ci man Ahmadou Bamba. jërëjëf sëñ Bamba. jërëjëf sëñ Bamba. qulubu jumlati allazina aflaxoo liyatawajjahat wa rabbil muslihoo xol boo làmb fekk ci Ahmadou xol boobaay ka nar a texe xol boo làmb fekkoo ci Ahmadou xol boobaay ka nar a texe di alhamdulilah nan sant yàlla bu baax bi ne suñu borom boole Sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira nan sant bu baax a baax nag sant sëñ Tuubaa rek sant sëñ Tuubaa rek jërëjëf sëñ Bamba. nan góorgóorlu ndax ku sëñ bi tànn ko ne am na lu tax mu tànn la tax mu tànn la nag donte xamagoo ko war ngaa góorgóorlu ba nekk ca wala nga di ca jéem a nekk ba muy leer ci yow kon nan góorgóorluwaat nun ñii nga xam ne nun la Sëriñ Tuubaa bàyyee liggéeyam bu réy bi yaakaar sëñ Tuubaa rek wóolu sëñ Tuubaa rek jërëjëf sëñ Bamba. qulubu jumlati allazina aflaxoo liyatawajjahat wa rabbi muslihun jërëjëf sëñ Bamba. kon Sëñ Tuubaa moom lijjanti na suñu diggante yàlla ba noppi li ñu dese nun nu lijjanti suñu digganteeg Sëñ Tuubaa mag ñi nag dañ daan wax ne sant yàlla mooy nga fexe ba mel nu neex sëriñ bi ginnaaw bëgg ko nag ba mu nekk sa xarit nag melal nu ko neex waaw loolu mooy lay fekk léegi kon melal nu neex sëñ bi damay wax ne bu fekkoonte ne bis bañ ci fa taxawee ñu ne suñu borom a nga nee yonent bi ma nga nee sangu bindee yëpp Sëñ Tuubaa nga nee dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi loolu ma doy te dara mënu ma doy na fi mu lool